mbokk yi asalaamaaleykum dalee nag jàmm ci seeni xibaar météo nawet maa ngi dem si njeexital bi waaye ba tey ñoo ngi nëggandiku ay taw yi yememaay yoo xam ne mën nañ ko nemmeeku ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët Saalum réew mi ci côté Ziguinchor waaye nag incha allah ëllëg buñ ci yegsee tàngaay gu tar la ñu nar a nemmeeku ak asamaan su leer soo xam ni dina am ci daanaka si digg réew mi jàpp bët gànnaar réew mi ñu xool mbokk yi suñu natal image satellitale ak ngelaw loo xam ne mi ngi jugee ci côté Mauritanie daal di dugg si bu baax si dëkk bi daal di àndaale tàngaay gu xaw a tar waaye nag dëkk yi nga xam ñoo nekk ci peegu géej bi ñoom dañu am ba léegi ngelaw li nga xam ne moo leen dina xaw a seddal tuuti te ñu koy woowee alizé mbokki bu ñu demee ci température guddi gi jàpp suba incha allah ñoo ngi néggandiku ay température yoo xam ne dina xaw kawe tuuti ndax diggante Ndakaaru jàpp Ndar géej lañ nar a am température bu gën a kawe ci guddi gi te muy ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ñaar fukki degré ak ñett jàpp ñaar fukki degré ak juróom ñu am ko si digg dëkk bi ak asamaan soo xam ne dina leer daanaka si guddi gi yëpp ca bët gànnaar réew mi ñoo ngi xaarandi fan ñaar fukki degré ak juróom-benn ci Podor ñaar fukki degré ak juróom ca Matam waaye ñaar fukki degré ak ñett ñu am ko ca Bakel diggante Kaffrine jàpp Tambacounda foofu ñoo ngi néggandiku ñaar fukki degré ak ñeent ñaar fukki degré ak juróom diggante Kaolack Sédhiou naka noonu ba ci Ziguinchor boobu nañ leen ko waxee woon sax ñoo ngi fay xaarandi ay tuuti taw yu yemamaay yoo xam ne mën nañ am ci guddi gi mbokk yi diggante Kolda naka noonu dem ba Kédougou ñoo ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent jàpp ñaar fukki degré ak ñett ak ay niir yoo xam ne dina xaw am tuuti doole ci guddi gi ëllëg incha allah buñ ci yegsee mbokk yi tàngaay gu tar la ñu nar a nemeeku rawatina nag si diggi réew mi foofu ca Diourbel ñoo ngi fay xaarandi fanweeri degré mbokk yi ak asamaan su leer dina àndaale tàngaay gu tar mbokk yi diggante Ndakaaru jàpp Mbuur ñoo ngi fay xaarandi température yi gën a ndaw diggante fanweeri degré ñaar jàpp fanweeri degré ak benn ci Mbuur fanweeri degré ak juróom-ñaar ñu koy xaarandi ci Thiès fanweeri degré juróom-benn ci Louga waaye fanweeri degré ak juróom-ñaar itam daanaka ci Diourbel mbokk yi ci bët Saalum réew mi bu ñu fa yegsee daañu am fanweeri degré ak juróom-benn ci Ziguinchor fanweeri degré ak juróom naka noonu fanweeri degré ak ñeent ci diggante Sédhiou jàpp Kolda ak ay tuuti taw yoo xam ne mën nañ ko nemeeku suba incha allah ci bëccëg bi fanweeri degré ak ñett ñoom amee ko itam ci Kédougou waaye nag mbokk yi diggante Kaffrine naka noonu ba ci Tambacounda ñoo fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñett ak tuuti niir yoo xam ne daañu ko nemeeku ci digg réew mi diggante Diourbel Kaolack naka noonu jàpp Kaffrine mbokk bi ñu demee ba ci bët gànnaar réew mi ñoo amee fanweeri degré ak juróom-ñeent ci côté Podor naka noonu ci Linguère waaye fanweeri degré ak ñett ak juróom-ñaar ñu koy xaarandi ci Matam mbokk yi lii moo gënoon fës ci xibaar yi xam amoon nañ mbégte dégtal leen ko ñu leen di fàttali rek tàngaay gu tar léegi nar a nemmeeku incha allah ëllëg ñu leen di ñaan nag mbokk yi ngeen moytu bu baax seen kaarange di moytu di toog lu bëri ci naaj bi te ngeen di faral di naan ndox rawatina nag ñi nga xam ni moo di mag ñi ak xale yi mbokk yi kon lii la ñu amoon ci xibaar yi météo ñu amoon mbégte dégtal leen ko ñu leen di ñaanoon guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf.